turu Cheikh Mouhamadul Basir bu sëriñ Saalix ak ci turu doom ji di toog di sëñ Xaalid bu sëñ Cheikh Saalix xam naa di seere kàddu yi tuut rek ak kàddu cant sant mbooloo mi ñu teew bépp nga xam ni bi lii xew ba léegi kenn àndul ak sa sago dañoo bàyyi seen yitte yépp ñëw fii fekk fi donge kër bi sëñ Saliou di soldaari sëñ Saliou ñu ànd ak moom bis bii taxawu ko nañ ko war a taxawee ba mu jàkk sëñ bii fi dëddoo nag koy ñaanal moom alxuraan da cee jiitu xasiida da cee jiitu ndax moo di dundam mooy jëmm joo xam ni muy jëmm joo xam ni photocopie original la ci jëmmi sëñ Saliou photocopie original wala scanner sax laay wax da koo roy ci wax ci jëf ci maandu ci njub ci liggéeyal yàlla ba wàcc bésu ajjuma bi jàll nga xam ni damay jàpp ni day bañ a jiitu sëñ Saliou waaye ñoo bokk weer bokk bés sësaloo tuuti bu ñu desoon juróomi fan rek mook sëñ bi ñooy bokk bés ñaan te bu ñu defoon ñaan bi tamit juróom-ñetti fan bis booba lay dajal kon léppam sëñ bi la ñu koy ñaanal yàlla taasu ci barkeem waaye wane ne ko baayam ak i maamam tarafe nañ ci jox bokk jàpp naa ne jëmm la joo xam ne teraangay àddinaam ak teraangay àllaaxiraam dafa lëkkaloo ndax li tax a dugg àjjana muy jaamu yàlla mosu ko wàcc yàgg naa ko wax sun borom ñaari yoomaa yi nit ku ne ñaari yoomaa ko seq muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ak wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa sëñ Sall waxoon ne jëmm ju ne sun borom defal na ñaari biir sa biiru bopp bu mu lay teel waaye biir bàmmeel na lay teel ndax loo fa deful doo ko fekk moo taxoon moom mu jël bu njëkk bi rek muy wa maa xalaqtul jinna nekk de di jaamu yàlla doon jullit biir doon murid saadix la sëñ Tuubaa doon liggéey te sëñ Saliou doon na ko jàpp muy defar nit yar ak jar moom itam mu doon ci sëñ Saliou di ko def wax naa ni sëñ moom ñetti taay rek yoo koy tëlal muy taalibe yi ak tool yi ak téere yi ko xam ne ca war wala wàcce ca tool yi la wàcc waaye mësta génn fenn di wuti lu mu leen dundale loolu nag nekk li nekkoon ci ndigalu sëñ Tuubaa rek moo ko war kon nag rafet naa njortu njabootu bokk gi mu bàyyi nga xam ne sëñ Xaadim mooy kilifa gi moom itam li ma wax sànq rek lay wax jàngal nañ ko yar liggéeyal na sëñ Saliou liggéeyal na bàyyi nekkoon na daara bàyyi nekk na sëñ Saliou yoon kon nag ku ñaan ñàkk suñu dëgg ñaan te jënd na ni sëñ Cheikh jënd kon Xaadim yàlla na taxawaay bi yàgg sa rek yépp yàlla na yàlla defal gudd fan defal leen wér defal leen mujj defal leen yokk ak Cheikh Xaadim di ñaan nag liy gëcc ndax nun dañoo néew bon at yi moom nuy wàññi ko rek di wàññi kon nag maa ngi ñaanal sëñ Murtada mi seen mag yu jigéen yi
saa borom yàggal leen fi dafa leen guddi fan dafa leen fi wér ñu baax ngeen ñu jub ngeen ñu yaru ngeen ñu maanu ngeen naka seen kilifa bu baax gi di Cheikh Mamadou Bassir itam moom xam naa ko bu baax a baax a baax moom trompeur la boo gis nii da nga jàpp ne xamul dara waaye daa xam ba noppi toog fi ñuy jaarale doomi soxna fi nekkoon na njurul di bay di def li ñëpp yi def daana am sëñ sel daana ko daana am machine boo xam ne bu sëñ bas xëyut machine booba kenn du ci jàpp kon futti ko liggéey la sëñ blaat bi ko fa yóbbu ko ci sëñ Moussa Bassi mu tarbiyewu fa encore ba mu jëlewaat ko andiwaat ko fii mu delluwaat jur ñu nekkandoo maa ngi moom foofee bayeen bi diis bi nag wàcc ci kaw du lum seen woon du lum bëgg waaye sëñ Moustapha Sadio ma nekkoon kilifaam foofu la jànge na fa yóbbu sëñ Sadio yóbboon na ko moo ko sëñ Seex mi yëpp ay kilifa la leen defal bëggul woon dara wutul woon dara effacé wu ba yàlla teg yan bii ci kawam kon yàlla na fi yàgg lool moo ko rakkam ñu liggéey sëñ Tuubaa yi ko war a yoon wi dañ bu ñaan ñàkk soo jëndee am sëñ Saliou coono bu ne jànkoonte jafe-jafe ñee dund wér cëng mas maa wax ne li ma gën a li ma amul lu gën a métti li ma dal nekk say digg bokk ñu jàpp ne mën nga lépp te mënoo lépp waaye ngorom ak jëmam ak yan bu diis bi dara mas la ñaaw lépp du ko te lu mu la koy jox du ko jëfandikoo bëgg sëñ Tuubaa lool liggéey sëñ Tuubaa lool fonk kilifaam lool soo ma saa ànd ak moom ci ñoom daal damay jaax ndax taalib ga muy joxe man ëwma ko te ñoom ñoo bokk ndey ak baay mu màggee ko sax lu manqué ñaari at waaye nam ko defoon noonu rek la ñuy def suñ kilifa yi sëñ bas mi bis léegi tey wàññi lañ ko jàpp sëñ saay lañ ko jàpp ab sëy jëm lañ ko jàpp naka jekk sax man njaboot sëñ saay ñëpp sama sëñ waaye nag tey jii ni moom da cee ndax kon yoon dengoy tër bi ak dongoy sëñ Saliou takk leen niw say ak set sëñ Saliou góor ak jigéen du dal kër sëñ Saliou gi nangu ñu yilif leen nangoo ko sëñ Saliou kat lu mu may toppi kilifaam bu la neex nga ni moo ëppali sëñ Tuubaa ndax nangu ndigal ak ñi mu nekk ndax daa liggéey ñëpp ñi fi nekkoon ba am seeni gërëm ku fi nekkal sëñ Tuubaa rek gërëm ak ñi nekkul sëñ Tuubaa sax da leen liggéeyal ba gërëm sëñ Mortaal ñëpp dafa làq seen ngërëm yu bari yoon nag moom rek waaw ndax dafay mujj kon nag loolu seen bàyyi liggéeyal sëñ Tuubaa sëñ Cheikh moom dana jot wàllam fee mu nekk lenn ñëpp ndax teraanga yi àddinaam ak àllaaxam day lëkkaloo yéen ñee fi desam yoon woowu mu jaaroon ci ngeen jaar yàlla nañ ko wàcc ba fekk sëñ ba tam yeex lool taalibe jógee nag teew ci bis bi ñi nga lay sant ñi nga lay gërëm lii la jullit morom ja lii la mbokk ma morom ja li ngeen def jullit piir ngeen ko defal taalibe piir ngeen ko defal muy sëñ Cheikh kon yàlla nu yàlla taas ci barkeem bi may ñëw maa ngi ànd ak sëñ Bass Abdou Khadir mii sëñ Bass boole ma ak ñaar rakk yu baax yi muy sëñ Mourtala ak sëñ Jili te kenn ku ci teewoon rek ak seen sët yu baax yi ñoom sëñ Laat ak sëñ Xalil ñoom ñëpp ñu ngi teew te kenn ku ci teewoon rek mu doy kon yéen ñi nga xam ne yéen a mujj ci sëriñ bi ñu ñoom sëñ Bass mi ndax yoon moom ku mujj rek mooy doon sa kilifa noonu la yoon wi doxee kon na ngeen ñaanal sëñ Bass yaa fi mujj yaay kilifa jotaay yi fi ndol donte maa fi doon kilifa cat waaye yaa fi kilifa yi na nga ñaan dogu njabootu sëñ Cheikh Saliou gii ak njabootu sëñ Saliou gii luñ songu daanu ku leen songu daanu yàlla defal leen itam dama defal leen seen waajur wa te defal ko sëñ Cheikh mooy
defal ko sëñ Moussa mi fi jóge muy nekk li sëñ Tuubaa bëgg rek muy sab tool nga ci xëy di ci gont wax naa ko sànq fii sëñ bi sëñ Tuubaa danoo defal li ñuy defal ay buur te defuñu ay buur moo tax kër gi añi daan naaj ngir bañ a niroog buur bañ a def jëfi nguur sëñ Moussa Sali mënoon daan def añi bañ a niroog bañ a guddee añ gi te départ am fi nga def da koo ñàkk sëñ Saliou añ bi daana naaj xaalis na fi du ko nangoo laal boo ko nee jëlti boo yoree dellawaat ko muy xalaatuma ko ndax taali bi dañuy am yéene ba bu ñu jox at yi dañuy tifli ci xaalis ba soo delloo xaalis bi itam tifli ba doo ko bañ a delloo te xaalis ba we lu muy liggéey sëñ Tuubaa rek la kon nag ay mag yi jëmm ngeen yéen ñëpp fekkee ngeen seen waajur xam ngeen li mu bëggoon waa ko sëñ Cheikh ñi sëñ Cheikh jàngal na leen jàngal xam nga li seen baay bëggoon yàlla buñ ko wàcc ba kere ñu koy fekk ñu ngi sant nag bi doon jàng alxuraan ñëpp dégg naa ci soo ba léegi ñu ngi jàng alxuraan ak ñu doon def ay bend ngir bis bi jag lépp lu ngeen ci def muy aw fepp wala aw xaraf wu ngeen jàng yàlla na ko saabu def ay njëggal ak yërmande mu ñeel sëñ Seex ak julli jëm fi fekk yépp ak ña ko fay fekk waaw ci laa nekk na dongay tër bi booba léegi maa ngi wax ak sëñ Abdou Ndiaye mi moom ma xamal njàng mi sàkkoonte ma ñëw fii waaye ci kaw ndigal bi ñu ko sañ bas digalee ñu def ko man ci dongay tër bi laa bokk comme ñoom fañ jaar laa jaar donc fañ jaar laa jaar ndax fii dañ ne ku ñaan ñàkk soo jëndee da ngay am te sëñ Sall daan na wax ni moom sëñ Souhaïbou sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdoulaye Jaxate bi sëñ bi nekkee njaareem dañ daan bay sëñ Abdou Lahad daan jiitu di bay mook sëñ Abdoulaye Jaxate mook sëñ Souhaïbou ñuy buub di lekk lu naqari te booba sëñ bi njaareem yaakaar naa moo ko digle woon yoonu liggéey la donc yi fi nekkoon di liggéey sëñ Tuubaa te sëñ Saliou ku ne xam ne sëñ Tuubaa daan tërbiya lay tërbiya day dem fa ci àll bi mu beru def fa jàkka def fa daari alxuraan def fa ñuy jàng xasida def fa ñuy liggéey moo tax soo fa nekkee ba jóge fa da nga mën a nekk imam da nga mën a nekk chef d'entreprise ndax da nga xam coon kon dongo yi tërbiya yéen ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan ngeen gën a booloo àndoon benn nekk ci gannaaw sëñ Bassirou ngeen liggéeyal sëñ Saliou te lépp lu ngeen ko liggéeyal sëñ bi dana ko gis yàlla leen ko fay fekke nag damay bëgg su accès yàlla boobu yem ci yéen cepp seen njaboot ga nekk barsax yàlla na ca pay ga àgg seen njaboot gi nekk ci seen i ndigg yàlla na te ñëwaguñ yàlla na ca pay ga àgg njaboot gi ne ci kaw suuf tam yàlla na ca pay ga àgg ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp